Hé, xam nga lan la? Na nga ibbi sa gemmi nga wax ak man. Té boy wax ak man nang ma fi tégal motif bu valable à 100%. Dégg nga lima la wax? Lima wax ci sa kanamu papa ak sa kanamu yaay. Ba ñu nangula may Malick Ndoy. Tay nga ñew taxaw di joxé ay explication, ay waxi dof dal mana. Mais dang may jappalé, fo nga jappalé ma. Maman, mo jé kelen dara. Faagal damay wax téléphone nga jappalé. Bébé la mené. Hé, yow la yow. Gënal né, gënal fi nga dem sa chambre. Comprends-vous nous? Man xamna goor ñi ñu mel suñu banquet ni lañuy def mais dama lay ñaan nga jël lepp tekk ci suuf comprendre Omar comme lima ki comprendre su ko defé tay dem ci kaw quoi mais da ngay saral xam nga lan la mère bi dafa japp sa ciopati mère bi bu ñëwé wax la né mom da la fil bu fa nekk di expliquer bu expliquer jëlal mère bi fon ko jall ci lenen ñu won fantani ko xolal ñun du ñay ñexu ñëbé tay ngi ci kër Seynab xawna fa ngay tuuti nga tek ko fa est-ce que yaakaar nga ni rek narna dugg ci sama seyu doom ndoko bay monsieur bop li demay ngay wax man fama la lak sori wut de fama dan jaar ak lay jaar ak yow ci fay la ba nga noy nepp du tey nga soy sey bi yow bibi la mel li moy lan yow yow la mo tan nga genn sama yene diko sanni ni yow genn tan ni keur bibi la mel man ngay waxal gennal way yow ana lo deg yow papa bo ay garara muñal